موصلة مسلكة يا جاني فكل ود يريد على الصواب كتبا تواوى يسير جاء الكتاب فباكلي وجاسا وجرسا maa ngi am mbégte bu rëy ak contentement bu rëy ci ñëw dellu si waat fii ndax dafa am bés bu xam ni day bokk ci histoire Sénégal fii nag barkaati dem kenn xaju fi Seydi Abdou Aziz Al Amine ñëw Cheikh Seydi El Hadji Malick ñëw ak famille kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp Pape Malick ibn Seydi Boubacar ñëw ñoom ñëpp Serigne Aliou Mbacke bu Serigne Cheikh Fatma ñëw Cheikh Mbacke bu Serigne Modou Bousso Dieng ñëw soxna Nabou Mbacke yi ñëw bu Serigne Abdou Fatah booba Serigne Ahmada moo leen teeru ñoom ñëpp ñu leen ci maam As ba Serigne Abdou Aziz Al Amine ñëwee fekk ñu jàng kaamil bi ba pare jox Seex Seydi El Hadji Malick ñu El Hadji Abdoul Aziz mu jàng xam-xam bi booba sunu sëriñ sunu doom sunu xarit sunu soppe di Seydi Mouhamadou Mansour booba sunu sëriñ sunu doom sunu xarit sunu soppe di xalifa Seydi Mouhamadou Moustapha mi tëdd fii booba mu ngi ci weer waaye di jokkoo ñun waxtu ne maam As ak Ahmada yi di wax Seydi Mouhamadou Mansour nee nangam kër sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak sunu kër maam Xaadimu Rasuul ñoom ñëpp nekk tey nag nu am gën gu rëy gan gu xam ni waxuma diggante mbokk bi waaye diggante baayam Cheikh Abdou Khadre mi ñëpp daan wax ilimaan yi digganteem ak maam kii door di Seydi Mouhamadou Mansour di Alhaji Abdoul Aziz moom la Alhaji Abdoul Aziz jaale ñu woon sant bu tedd ba Cheikh Abdoul Ahad mu teeroo ko ngeen bu rëy nga ba yàgg mu yónnee ca mbokkam ma soppeem ba xaritam ba Alhaji Abdoul Aziz Cheikh Abdou Khadre ni ko jumaa leen ngi jot mu ne ko nooy ànd leen ci jumaa ja nu ànd leen ci jumaa ja mu li xaamal ko Cheikh Abdou Khadre Mbacké suñu dund bés boobu nag moo fay bis bii tey kii toog waxuma mbokk waxuma ni Cheikh Abdou Khadre du jur musul maam Xaadimu Rasuul sunu bàyyi bu baax boobu waaye kii toog nag jukkoo mbaax ak yiwam ak xam-xamam bu bokkul woon sunu kër maam Xaadimu Rasuul it koo gis daa ko soxla asamaan nag mu bokk ci sunu kër maam Xaadimu Rasuul ba noppi nag am giraar bu rëy magaram ja xaritam ba soppeem ba sëñ baara ni ko maay sëñ bi njëkk toog ci xilaafu Xaadimu Rasuul waaye yaa am doy jóge fi sunu mag bi baax bi si di waxtaan toog ci xilaafa gi ni ko yaa ma doy mu doy jullit yëpp ak xarit yëpp ñu wax murid yëpp waaye jullit yëpp la doy di kenn Seydi Abdou Aziz Al Amine tey mu
bàyyi léppam ndax xaw ma ne leen fi ñëw de yàlla xam na ko waaye bii maa ngi ci këram gis sama mu lay ak ngir soofeel ngir ma soppi du dara de lu seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick rek su ma demee Touba jërëm lay tax nooy ànd dem ci sëriñ Modou Sall mu ne ma suubee di dem kàpp xaw ma ne daf fiy jaar si bopp wala xaw ma dama ne rek tey jii moom suuf ñëw la tey jii juróom ñetti fan yi dara yegg ma yegg si Seydou man suuf ni ma ah Seydou parce que fi ngay ñëw Mbacke ay fi Mbacke Bala ay ñëwul sa kër fii mooy sa tur maag kii nekk daw si yu kër si xalifa bi tedd ba radiyallahu taala kii dëgg fii moo dajale woon sa baay yëpp ku ci ne mu jox la garab ba nga am bu dee bàyyi suñu Boubacar su ma saa wàcc très spécial ba ñu escorté ko mu jëm ziar suñu Boubacar ziar bàyyi Alaaji Mansour Alaaji Abdou Alaaji Habib àddina bi yëpp ci moom la ñu daje monsieur Mouhamadou Moussa Diagne maanaam Mbacke dama yàgg ak moom boobu ci luy kees ba ak sees sama yaay ma transféré kon naa indi ko dugal lu war a loolu mooy maam mu xayri sàll ñu jur seen liggéey bi booba Sidi Boubacar fa rek te Sidi Boubacar mu ne sama papa dara fa rek mu transféré sama yaay daal indi ko dugal mu nekk ci lu kay mu xayri sàll sunu maam jooju sunu yaay jooju mu jur seen liggéey te ñoo doon jaay seen sa mbokk sa xarit soo soppee di fierté ci sunu kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick di Seydi Mouhamadou Mansour yàlla ko yàlla may gudd fan yàlla may nga ne mu ne neex na de dikk mu ne neex na Seydi Mouhamadou Mansour ak famille ak famille Cheikh Seydi El Hadji Malick ak jullit yëpp ak xarit yëpp waaye sa tànk yi de amul benn tànk boo xam ni bànneex dina dugg ci xolu nit ñi bu ëpp tey suñu bànneex Seydi Mouhamadou Mansour xam nga ni mu ne rek wax Ahmada ni ko nag sama papa Mansour bi dalal sanu teel dalal sunu sëriñ dalal sunu xal dalal sunu soppi Seydi Bachir Mbacké ibnu Cheikh Abdou Khadre ibnu Khadim Rasoul porte-parole de Khadim Rasoul kon Mbacké doo ngi lay dalal bu baax dina ñaan yàlla may la gudd fan Mbacké dina ñaan yàlla may la wér Seydi Mouhamadou Mansour ak famille bi yëpp noonu ci gannaaw am mbégte ak contentement kenn xale woon fii bi ñuy wax si gaañ waaye nag mu dee ay nitam di leen damay am kat ku xam ni mooy man may moom te mu ngi ñëw léegi kon ñëpp da ngeen toog teeru Mbacke Bala ay Cheikh kii toog rek sama soppi sama sëriñ sama xarit la sëriñ Cheikh Fall waxoon boo ko daa ma fàtte ne loo wax dëgg loolu yàlla rek koy yoroo waaye kàddu du ma wax danaa ko sàmm kii lu mu wax sàmm la ko Mbacke Bala ay Cheikh léegi nu bàyyi kàddu bi Ahmada ak Seydi Mouhamadou Mansour mi xam ni mooy taaw Seydi Mouhamadou Mansour mi xam ni mooy xalifa Seydi Dieng moom itam na bàyyi meloon fab tànkam teg ko fi yàlla bëgg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak Cheikh Seydi El Hadji Malick ak maamam Sidi Boubacar moom te foofu la teg tànk wax naa ko fii ci tànk bii ni ko fier na nga si sa kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak sa kër maam Hadji Mansour si Malick bismillah maam Alpha xam ngeen ni moom la ñu tuddee maam Alpha yi ma yow moom la ñu féetale gaaya muy sunu doomu baay sunu sëriñ di kenn ci àddina bi yëpp Alhaji Abdou Aziz moom itam muy kenn ci famille bi moo toog de si Malick moo la doon nuyu kii ma toog rek Ahmada woon moo xam ne la ko mooy maam Aziz léegi lu bàyyi kàddu bi ak Serigne Ba ak Serigne Bass lu bàyyi kàddu bi nag ak sama sëriñ sama xarit sama soppe Serigne Bass Abdou Khadre su ma bàyyi rek Serigne Mouhamadou Mansour Sane Diagne. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Cheikh. Salaamaaleykum mbooloo Cheikh Mouhamadou Bachir mu Cheikh Abdou Khadre ñu ngi nuyu ñëpp
di tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy ak boole bokkam yi tëdd yi fi teew di ay rakam ak booy juróom bi mu dandal muy Maam Anta Sy moom Sëriñ Abdou Sy Dabakh di ko nuyu moom tam bu baax a baax di tàmbali nuyoo bi nag di kilifa kër gi di xalif général des Tidianes Seydi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ko jaarale ci ki yor gàddu muy Sëriñ Abdou Aziz Al Amin ndax nee na li mu sax jokkoon ak moom ci téléphone bëggoon bu jógee fii dem ba Tiwaawan jàlle ko doomu ji fi bàyyi ko waaye nee na dafa wax ne bu ko egsee ci yow rek doy na kon sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu di la siyaare baax a baax di la jottali ay kàddu yu bàyyeekoo ci Cheikh Sidi Mokhtar nga xam ni ci ndigalam la fi teewee mu woo ko yónni ko ci yow xamal ko ne ko moom Cheikh Sidi Mokhtar yi su ko mënoon boppam kenn doyu ko ci mooy dugal jëmmam ñëw ba fii jaale si ndax li mu bokk ak yéen bokku lislaam bi ak bokku deret bi te lépp tam ñi jëkkoon di ko sàmm ba mu agsi fii noonu lépp di rafet nee na ba jamono yi itam muy gën di rafet kon sëriñ bi nee na yàlla nay gën a rafet ba faw ndax rafetal gi jàmmi réew mépp la jàmmi njaboot gépp la kon noonu koy ñaan sunu borom sàmmal na ko ba lépp lu ci yéene àndandoo gi ak bennoo gi di gën a sax ba faw nee na Cheikh Sidi Mokhtar itam ba mu doonee xalifa général léegi ba tey nee na mën naa wax sax ne ay kàddoom yëpp duggee na loolu bu sañoon fu murit gis ab tijaan day jàpp ni boppam la gis fu tijaan gisee murit dem jàpp ni boppam la gis ndax lenn lañu noo bokk fu jëm bokk lu bëgg bokk lu gëm kon yàlla na ko sa borom sàmmal nee na mu ñëw fi tey jii nag di la jaale ni sarak yu baax yi fi bàyyi ko di ñaan su borom mu jégal ko te xaare ko aljana te gisal ko maam Seydi El Hadji Malick ndax li mu yaakaaroon ci moom moo dañu teg la teg la ko ëpp te moom Cheikh Mouhamadou Bachir ne gëm na ni loolu ne mooy am nee na wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna فرحين بما آتاهم الله من فضله bokk na ci ñi sunu borom di wax ni inna alladina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu nee na ñooñu bu ñuy waaj a génn àdduna sunu borom day yabal ay malaika mu leen di wax ne ala taxaafu wala taxzanu bu leen tiit ca àllaaxira gi ngeen jëm njaboot gi ngeen bàyyi ginnaaw itam bu leen ci tiit kon loolu waa bishiru bil jannati allati kuntum tuu'aduun bëgg leen ci àjjana gi nga xamante ni moom la leen doon dig àjjana ngi nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunya njaboot gi ngeen bàyyi ci àdduna itam yàlla nee na maa leen teewu wa fil aaxirati wa lakum fiihaa maa tashtahi anfusukum wa lakum fiihaa maa tad'uun
nuzulan min ghafurir rahim yàlla na ko ci suñu borom boole ba mu jëm dàqal ko fii mu bàyyi ko nee na Cheikh Mamadou Bachir mu ne mi ngi lay beral sa nuyu bopp yow Serigne Mouhamadou Mansour nee na lii suñu wajur Alxaaji Mansour may wax léegi xam na ni kàddu yu dëgg la wax ko rek ngir rafetal waaye ku la xam yow Serigne Mouhamadou Mansour itam wala ku la dégg ku ne li mu gën a xam ci yow mooy nitu dëgg nitu principe te nee na loolu am na solo lool te tumuraake na ci jamono jii gis na ni tamit ne looy def njëriñal nit ñi ngi ci jiital te loolu ñun ñëpp mooy li war doomi soxna yëpp rawatina ñoom ñi ne ci kanamu njaboot gi ndax sëriñ bi nee na man yashfa shafaatan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafaatan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha te yow gis na ni yaa koy sàmm looy def rek gëm li ngay def ak jiital ci njëriñu nit ñi la kon Cheikh Mamadou Bachir nee na yàlla na ci borom gën a dëgëral gën la ci dimbali baax a baax kàttan na lu baax a baax ndax taxawaayu jàmbaar ngay taxawaayu bu dum li ngay def taxawaayu buy xool bu sori te loolu itam fardu kifaaya ci ñun ñëpp ndax nee na ñoom ñëpp day moom ñoo maase di ko def kon yéen ñi ko tànn ba noppi di ko teg ci yoon ba ku ne ci biti di leen xool itam xam ni fi nga bokk yaa koy sàmm loolu moom sëriñ bi leen am na solo lool ndax ñëpp ci si ndax nee na ñoom bu sañoon képp ku ne ci loolu te bàyyi ko ci fi nga bàyyi ko ni ngay doxee rek ngay lay doxee kon Cheikh Mamadou Bachir nee na mi ngi lay sant baax a baax di sant sarak yi di sant Mamadou Bassi di sant mbokki taalibe yi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. danga wax si turu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane danga wax si turu Fadilou Seydi Hadj Malick yëpp comme moom fi Seydi Hadj Malick sëñ Maama ñu bàyyi la nga démul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدقيقة في المكان ndax fi mu jógee suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mansour ndax nga dégg sama wax muy wax ni seen bàyyi na seen sëriñ laa ngir seen maam wante yéen itam su may doon nekk sama sëriñ ngeen ngir seen maam ci wàllu xaqiqa tabarakallah sëriñ ñi koo gàtt waaye sa kàddu mooy gën a jot suñu bos waaye pour ko joxe ko sànni kàddu yu gàtt yoo xamul nag li nga xam ne yéen ñi xol bi ñoom moo ko ëpp waaye ñu ci ànd barke yëkkati nuyoo yi la di ko def ci loxo Cheikh Mouhamadou Bachir Abdou Khadre di ko tatagal di ko dalal jàmm di ko wàcce wàccuwaay di ko xoole bëgg Cheikh Mouhamadou Mokhtar yàlla yàlla guddal fanam te may ko gërëm di jël ci tànk yi lool fa tabarakallah di rafetlu kàddu yi di jiitu jóge ci Hakim Mouhamadou Mansour Mbaye ñu ngi lay dalal jàpp di répété li Cheikh Mouhamadou Mansour Mbaye wax gërëm sa kër la tabarakallah gërëm di sa gërëm njaboot sa njaboot di ñaan yàlla may la fan bu gudd may la wér yokk sa sutura ci barke sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ki nga xam ne moo war a jotaay te jiitu ñu te ñu koy fekki lépp lu fi jib
ci kat jib fi ci ñaan jib fi ci tudd yàlla jib fi ci foofu yàlla ak teew yàlla yàlla jël lépp def ko ci saxiifa tabaaraka si na mu ko waxee ci suuratu Yaasin inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa aathaarahum fii ci aathaar yi ko ko yàlla ko yàlla yéegal foofu jox ko ko mu àgg ci ay wéjuram àgg ci ay maamam baax ko képp ku ko nekk yàlla lay yéex yàlla lay tamit ndax suñ ci barke ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam suñ moom suñ maa ngi jégalu wa tabarakallah di la lay yow la assalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi bi ni'matihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi tatahaqqaqu maqasid al-ghayat wa bi tawfiqihi tatanazzalu al-khayrat wal-barakat اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام والصلاة والسلام على حبيبنا وقدوتنا وأسوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Sëñ Mouhamed Bachir si turu njabootu Sëñ Moustapha yëpp ak Sëñ Hadj Malick yëpp ñëpp ñu ngi toog maman si ñu ngi toog Sëñ Hadj Malick Sëñ Abdou Aziz ñu ngi toog Sëñ Ahmed ñu ngi toog Sëñ Mamadou ñu ngi toog ak dugg si Sëñ Ahmed ñu ngi toog Cheikh Omar ñu ngi toog góor ak jigéen mag ak ndaw góor ak doomu nijaay yeeg doomu bàjjen yeeg doomu tànta yeeg ñëpp ñu ngi jox ndax da nga ñëw sa kër indi sa bopp fekk ci sa bopp ndax Mama Mbacke moo liggéey Seydi Hadji Malick génn Xaadimu Rasuul jëlee moo tax dafa am benn bés bi may taxawal bés du ñàkk di def bon rek dem seeti Sëñ Mansour maa nga fekk Pout ma wax que li ma naan def ne que dafay ngénte mu génne xaalis bu bari jox ma ko ni nga maa ko def si añ bi ba pare ni ma naan dafa am ko am cër bi ma am si yow il faut na dem yëgal ko ma ne nga kan la mën sa bàyyi si li moo tax ma ne lu mu sore sore ba da ngay tëdd si la na nga dem Touba yëgal ko ma woo Sëñ Moussa Faye si moom mu ne ma góor ga kan ñu si tool te ñu dellu si balaa octobre waaye yow doo demandé doo ñaan maa ngi si kër man nga koy yëgal léegi ma ñëw fekk si tool ànd ak waa ñu dem te gànnaar fekk ka te dañ ni moom du recevoir avant octobre te on est en salle bi ma ñëwee ndeysaan mu recevoir ma ni ma ñun bi ne gënee nekk ndaw Sëñ Moustapha moo doon sunu modèle ñi sant Mbàkke ñi sant Ñas ak ñi sant si yëpp Sëñ Moustapha moo doon seen modèle mun ma maa ngi xam sa baay en 1946 mun ma su ma santeem seen kër daf may fàttali daal mus wala mu fàttali ma këru muri ma ni ko lu tax mun ma suuf sa ñu ko layee ba mu set mun ma ñun ñëpp moo doon suñu modèle mu dem par délégation bi ma àndaloon yëpp bi may dem mu génne xaalis bu bare yoon ma ni ma maa ko def si añ yi ma ni ko mëtu ko mu ni ma mëtu ko boo dégg rek mën na ko donc lu ma xam ni ñoom ñaar ñoo ko ñeenteel si mbaax ren dañu dem Fass si achara awaaxir yi la loi Mohammed VI invité ñëpp dañ bëgg
kër soxna doom soxna yëpp daje na Moustapha Diatara ki nga xam ni mooy directeur bibliothèque bi ni ma sa bàyyi xalifa bi te ko yónni si yow ma ni ko ñun kat suñu kilifa ma nga dafa amoon si ñaar buñ ma bàyyi ma wax la ma ne ko xalifa bi ñu mu wax ñu ma xalifa bi nee na su fekkee ni dañu dem bitim réew di woote wahdatul umma te su nekkee biir Sénégal bu ñu koy defee du dëgg si su fekkee ni dañuy dem waa Mouhamed Sis woon ñuy woote wahdatul umma te si biir Sénégal bu ñu koy defee du dëgg si mu ni moo tax nee na dafa bëggoon ñu toog waxtaan xëy na waxtaan nañ ko fii la gën a yombee que suñu defoon ba Sénégal dafa waxtaan ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan ma ni ko comme dañu am kilifa bàyyi moo woo sëñ Abdou moo woo sëñ Abdou sëñ Abdou ñu ma loolu góor gi wax dëgg la si man waaye maa ngi ñëw mu leen touché bi ma ñëwee dafa ñëw rek woon ñu ñëpp ñëw def lay mu wax ni muy góor gi li mu wax dëgg la si moom nañ ko si dimbali si seen Cheikh Ahmed Tidiane moom tam nee na ko bëgg dimbali naka fexe ba ñëpp nekk benn bi mu waxee waxal fii ak yëpp ba pare ma ni ko lu ñuy def lu ñuy def mooy leen jaaw xale yi am na lu nga xam ni kilifa daf si àddu waaye njaboot bi ñoo koy mottali mun ma demal nga toog sa ay mbokk nga waxtaan ak ñoom soo gisee ren benn politique rek am diggante Touba ak Tivaouane benn tabaski rek am diggante Touba ak Tivaouane foofu la tagasi te lépp si xalaatam bu rafet ak xalaatam bu baax kon nag sëñ bi daf fi ñëw indi fi sa bopp fekk si bopp sa bopp si jamono bi nga xam ni jamono tiis waaye jéego yi nga jéegi undal sa tànk undal sa ay dàll ba ak si fii dafa mel ni tiis boobu lu mu métti métti naqar boobu lu mu métti métti mujj na nekk bànneex si ñun di la sant di la gërëm yàlla dafa wax ni awalam yaraw annaa na'ti al-arda nanqusuhaa min atraafihaa wallaahu yaxkumu laa mu'aqqiba li hukmihi wa huwa as-samii'ul 'aliim sama si xaaj maay dañ ñëw ni ko sa taaku soxna Fass si génn àdduna mu ni sama si Babacar ne boobu si Babacar si xaaj maay ko diiru dundal mi koy def istigfaar waaw ndax xelal dem sa aaya ba wallaahu yaxkumu laa mu'aqqiba li hukmihi wa huwa as-samii'ul 'aliim nee na boobu mu wax dafa mel ne dafa def taaqiib li nga xam ni moom la te mu koy jéggal yàlla nee na ñi sama yoon bi si faat si bi ko yàlla di bind tàggu ma te yàlla dafa nekk buur nekk borom waaye borom la gën nekk buur borom nag li mu am daf dafay dégg su ko soxlaa ñëw jël si moom kon yàlla tooñu kenn doomu aadama day am xaalisam boppam wóoru si boppam mu dem sa banque ba dénk ko directeur banque bi signé mu toog ba 3 heures du matin soxla xaalisam day ne nan lay def day dem si guichet ay billets yi dugal carte xëcc ko xaalis bi génn du ko yëgal directeur bi du ko si tànk ni kam doomu aadama moo am sañ-sañ boobu si lu mu moomal bopp waxatuma suñu borom bi nga xam ne moo nu bind moo nu moom kon moom tooñul kenn bi muy bind faaxatal moo tàggu bi mu koy bind yëgal kon nag si turu njaboot ji yëpp si turu kër Seydi Hadji Malick parce que sa baab bi daf ma woo li ma waxal ci turu Seydi Hadji Malick waxal ci turu Seydi Ahmed kon si seen tur yooyu yëpp ñi ngi feeñal seen mbégte bien que ñi ngi nekk si naqar ñi ngi feeñal seen mbégte si bëndal bi nga bëndal sa tànk ak bëndal bi nga bëndal sa ay dàll ñëw fii bokk ak ñun naqar yàlla na ko yàlla fay bi jaay nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam dama jóge Gabon ma ci leen doon leen defal premier mai sa ëllëg sa may def takkusaan bàyyi dem yi min ma si kër Sëñ Tuuba moom gis nga bi ma ñëwee ma gis ni nin ma gàttandoo
day gis photo sëñ Touba photo sëñ Hadj Malick photo sëñ Babacar photo sëñ Fallou photo sëñ Abdou photo sëñ Abdoulaye photo Sidi Mokhtar sëñ Sidi Mokhtar Mbacké photo Cheikh Ahmed Tidiane lu rafet noonu mosuma ko gis yëpp pour kanam ma njagal bi fekkee na ko doo xam looy wax waaye yàlla defal ma ilham la ma ne leen naa leen wax tey nag seen bees nopp ñu ni ma nan ma ne seetlu woon bu leen ni am na lu am gaaw amul benn benn ñu ni ma nan la ma ne Umar Bongo dafa dem ba nekk président de la République nguur yëpp nekk si loxo mu nekk buur xam ni ku àgg foofu si nguur daa xalaat leneen lu dul jaam yàlla ma ne que bi pouvoir yëpp dajee si loxoom si la nekk di jullit dans un pays bu nga xam ne bi 3% de musulmans la te Senghor nekk fii dans un pays de 96% de musulmans musul tuub ma leen seetlu ngeen lool ma leen nag liggéeyu mag na ma ne que sama sëñ Touba li mu day si Gabon bii ak peuple bi ni nga fi accueillir muñal ko aar bi muy dem lan la wax dafa ni dëkk bi nga xam ne fi demoon tubaab yi indi lu mu yàgg-yàgg dana am buuru jullit si nguur gi day dee su demee jàppee ñoom moo koy doon ma ne ndax loolu am na wala déet rek ñu daal di yóoxu noonu micro bi si man ma ni addiya sëñ Touba waaw man leen dégg lii indiwuma ba ñun nag lii mooy sunu àdda ñu ne ma su ma tudd 200 000 francs rek du ma joxe micro ñuy joxe ñuy joxe dagale xaalis bu bëree bëri loolu liggéeyu mag la liggéeyu sunu maam sëñ Touba moo tax li am Gabon am fenn fudul foofu ndax la ko dajoon moom yàlla njukkal leen loolu dafa fekk ni yàlla li mu dogal rek mooy ñaari famille yi lu rafet rek moo xaj seen diggante kon nag suñ fi jógee damay dem rendre compte sa ñàkk si ñëw bi nga ñëw si ak kàddu yu rafet yi nga xam ni moom la sunu baay bi yëkkati nga yëkkati ko sunu baay bi si maam Alpha yëkkati ko nag ñu leen di sant di leen gërëm ki àllul Quran ñu nekk fi waa kër sëñ Mamour Ndiaye ñoom ñoo ñu jàngal Alquran ak waa kër sëñ Moussa Diop ñoo jàngal sëñ Mamour Alquran ñoo yore daara gis day ñoo wàcc kaamil bi def xatmul Quran bi nga ñëw yow tam di jógee si këru leer ñëpp naw sa taxawaay si sa kanam moo bay waaw parce que at yi nga am ak responsabilité yi nga yanu képp ku ma xam ni kii doom soxla na ni nga def di lay ñaan responsabilité boobu mënul woyof ndax responsabilité Xaadimu Rasuul la waaye li lay ñaanal sëñ Bachir mooy yàlla jox la kàttan boo ko yonoon nit ñi kontaan nañ si yow bàyyi nañ la xel dans la ñëwante ndax responsabilité rëy na te at yi mëtiwu ko waaye nag fit wi ak confiance bi la mag ñi mëtiwu waaw ñu lay ñaan di lay ñaanal yàlla jox la kàttan boo mënee yëkkati responsabilité ñun ànduñu ko ànd na wax ñun Alxuraan mooy lépp si ba ki démb dama dem Jakarta fa la ma fekk c'était la réunion annuelle de la Banque islamique de développement liggéey naa ko 27 ans ba temps en temps sunu amee xew yu rëy la président daf may invité parce que daf doon décroché yore na organisation bi pendant 41 ans muy dem na ni comme nekk naa ko pendant 27 ans di bokk si ñuy bindu discours am mënuma dernier discours bi muy def laa ko dama déglu mu woo ma ñëw mënuma déglu ma discours bi ñuy déglu discours bi di déglu discours bi mu ngi discours bu rafet nag ay Mauritaniens ñoo ngi
ñoo dàq bind si yàlla ay Mauritanie saoudien mais Mauritanie yi ñooy bind Mauritanie bi koy bind Mansour la tudd sa maam Mansour la ko tuddee bàyyi Mouhamed Ali sa maam si Hadji Malick moo ko yàgg jàngal ka arab jàngal ka nakku jàngal ka fiq bi mu juddoo moom ak sa maam Mansour bu mag day yarandoo Mouhamed Ali si Babacar soo gisee jiwaam def na xasida si Mouhamed Ali Mouhamed Ali boobu nag jur doom ku nekk sa maam Mansour ñun ñaar ñëpp yàlla boole ñu nekk banque islamique mu nekk directeur de cabinet président bi ma nekk directeur de cabinet vice président bi du ñu réeroo aussi daal depuis 25 ans ñooy defar discours du président bi doon président bi ni Mansour woo si Mansour bu ñëw mu ñëwee ñuy jàngal na discours bi waaye si discours bi góor gi ñu ngi bëgg wax def maa ngi am 82 ans war naa préparer ay jeunes yu prendre la relève waaw mu ni que balaa nii fi cinéma balaa mu ni am naa si ay at yu takk yu moo xam ni 80 ans war naa joxe place mu ni balaa nii fi cinéma balaa ma ni ko góor bi loolu alquran la mu ni ma mën la si alquran ma ni que kaa yaa ayn si ayn sa ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ ناداه ربه نداء خفيا وقال ربي إني وهن العزم مني واشتعل الرأس شيبا من يقول فوق لسي أقوان نمو أيها سيدي مبينون كان دفع أيها discours boo xam ne bii ay naan rek ak góor mu jëlee ma ba Sénégal pour ma déglu discours bi roofal ko benn année loolu ñun alquran ñu yàlla séddi lu ñuy bind si alquran dañ koy def kon nag loolu moo ñu fi bàyyi loolu moo pëndal sa ay camp pëndal sa ay gaal nga ñëw fii ñi ngi lay ñaan xalifa bi ni que ñun daan ñëw ba foofu jari na baax daan dem jaay ka doomam ñu bëggoon rek mu ñaanal rek yaakaar nañ si seen ñaan bu baax a baax xale la bu moo xam ne bii ndeysaan 52 ans la am taxaw na taxawaay bu rafet taxawaay bu moo xam ne bii am na yaakaar si moom am yaakaar ñi muy fekki yaakaar si moom maam sëñ Babacar bi nga xam ne moo jox abiyaat nu mu ñëw li nga xam ne moo rabbi qadayta ربي قضيت فرضيت بالقضاء تحكم ما تشاء فحكمك مضى ربي قضيت فرضيت بالقضاء تحكم ما تشاء فحكمك سماء خلفني ربي قضيت فرضيت بالقضاء bi may jógee Jakarta bi ñëw yoon bi dafa gudd 27 heures ma jël basabi mag ñi ma jël xurufu salaati fatiha gannaaw bi ma jàngee tey si ba pare bi ma àggee si bayt bi ak toog naa bamtu naa ko si benn lim bu nga xam ne bii lim bu am solo la ربي عليك ورضيت بالقضاء تحكم ما تشاء وحكمك المراد هل منازع فذاك غير سيدي بابا كان لنا استعملوا في كتويا من لبوكو مسي يالا دوغال na kontaan naa si ñi nga dawal da ngay àtte lu mu la neexee waxumu ko ma baax sa li nga àtte mooy wëy ma àtte loolu lay baamtu di baamtu ba bi ma ñëwee ñu gàttalu ma jox ko xale yi nee woyal ko ñu leen di sant di leen gërëm léegi lii rafet na ba léegi rek te nag yàlla yaatal seen loxo yaatal teraanga si seen loxo ngeen mën leen yàlla ngeen mën di woon ko ëpp góor gi yàlla def yàlla wér ba mu yàgg lool ndax jàmm la bëgg si réew te ñu ngay jëlee bés bu nekk yàlla yàlla mu jël fanam
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa ñu ngi waaw daayira bi nekk fii Bachir Kassi. Maodo yi Bamba ku leen di feewale danga xamul waaw ñoo bokk mel maam ca maam maram ñooy ambassadeur Rasul waaw Bamba di Maodo yi Bamba ku leen di feewale danga xamul waaw ñoo bokk mel maam ca maam maram ñooy ambassadeur Rasul waaw Bamba di Maodo yi Bamba ku leen di féewale danga xamul waaw ñoo bokk mel maam ca maam maram ñooy ambassadeur Rasul waaw ci waawoon yi ñu am li leen ko may soppandi bëgg Yàlla ak Yonent teral seeni way jur jiital njaboot maam Maodo xarital Rasul waa Tuuba li ñu am li leen ko mooy soppandi bëgg Yàlla ak Yonent teral seeni way jur jiital njaboot maam Maodo xarital Rasul mbooloo mi lu rafet lii xëy na am na de waaye tey lu rafet lii lu ko gën a rafet que nii lii sant bi seere di Seydi Bachir bu Cheikh Abdou Khadre bu sunu maam Xaadimu Rasuul seere Seydi Mouhamadou Mansour dama ñuy fàttali ba sëñ Basiru turandoo Seydi Alaaji Mansour di Seydi yëpp ne man Mansour Alaaji Malick waaye rek Seydi Bachir bu Xaadimu Rasuul moo ma dàqal lépp moo xew tey waaye it noomal ko Alaaji Abdou Aziz bokk ak sa baay ndey ak baay naa du bokk baay rek sant bi ñëw toog te kii toog mooy suñu Cheikh Abdou Khadre fi nu toog mooy suñu Xaadimu Rasuul syndicat bi bég naa kontaan naa ndax seen bas ñii seen baay yorul naa ko añ luy jeex ci sama bopp 99 luy jeex indi ko luy jeex ak seet ndax seen Moustapha pour ne ko ni ba la jël kàddu da sama papa man su jël kàddu loolu daf ko fekk si maa yi kon yow wàcce woo kenn seetal waaye ba tax ci débat dama daan dem Touba bi tax ci baaxagul kii rek day wuy moom rek mooy sama bind ci kër Xaadimu Rasuul te sa baay laa jàpp doon si ne ku am bind doo am kenn kàddu gi nga jox sa baay ni ko ubbi ni bëgg ñaan dina na maam Alfa ñaan war lu woo dara si teewul yaay teew si ñu wax ma lu sa bàcc bi yaay xalifa bi maam Alfa bisimilah nga ñaan ñu jàng Fatiha xoolal Fatiha ay kursi Ixlaas Falaq ak Naas yàlla ko yàlla defal ko Abdallah
حميد هذا أبو